que bala ngaa dugg ci loolu dama bëggoon a xam politique la wala ab politique balaa ñoo gën a mën a xuus ci waxtaan bi. politique de développement social la. ok léegi ñu nemmeeku ci rassemblement pour le renouveau. maanaam bëggaat ngeen lu yees ca fa nga xam mooy Kaolack nan la mel ba ngeen bëgg mu yees. jërëjëf comme ni nga ko waxee parce que buñ ne rassemblement mooy dajale. voilà dajale ci nit ñi. dajale ci xam-xam. dajale ci expérience dajale ci koŋ-koŋ dajale ci qualification pour Kaolack jëm kanam parce que Kaolack image bi mu am wax nga ko léegi ñun neexuñu bëgg nañ Kaolack fi mu nekk nii génn fi mu nekk parce que Kaolack bi ñu koy wax suñu xel day daj suñu mentor muy Valdiodio Ndiaye. Kaolack day daj ay ñoom Bala Ndour Kaolack day daj ak ñu Ablaye Diack parce que Kaolack référence la ci politique Sénégal référence la ci ay ndaw yu ci ay ñu génne ci ay nit ñoo xamante ne am nañu expérience. kon bu ñu nee rassemblement mooy dañuy dajale. dajale bi nag ci xam-xam la ci liggéey ak ci lépp. pour Kaolack changer pour image Kaolack am beneen xarkanam boo xam ne koo gis nga xam ne Kaolack mii kat. mais Kaolack nan la mel exact ba ngeen ko bëgg koo changer. xam nga Kaolack nu mel dafa bëri sax ay fayit parce que Kaolack auparavant da nga doon dégg Kaolack dafa bëri ay fayit dafa bëri ay problème yu majeur yoo xamante ne fu ñu toll nii sax. yaakaar naa ne dafa jot ñu toogaat waxtaanaat ak xoolaat ko parce que Kaolack suñ ko bàyyee ni mu jëm kanam ñu en tant que des ndaw parce que man Kaolack laa juddoo fa la jàngee fa la amee BFM fa la amee bac ba université ba am sama licence en maîtrise kon Kaolack tey bu njëkk ba en 60 61 62 Kaolack da ngay dégg usine Sonacos mi ñuy defar gerte geeg saabu yi xolit gerte yëpp Kaolack usine fa la nekkoon Kaolack bu ñu ko waxee sa xel day nekk si xorom parce que Kaolack dafay produit xorom di ko yóbbu Mali yeneen dëkk yi usines yooyu yëpp dañoo daanu seen lañ leen liggéey ndaw ñi dafa jëriñoo ndaw ñi dafa liggéey amatut fu ñu toll nii Kaolack benn secteur moo fa def muy secteur développement muy Jakarta xale yi bu ñu xëyee ku bàyyi jàng si loolu ngay ngatu loolu nag moo ñu métti ñu ne nag nañ fexe ñu xool parce que Kaolack ñàkkul am borom xam-xam ñàkkul am na ay ñoo xamante ne bu ñu tegee seen mbir Kaolack mën na génn fa mu nekkoon loolu la waral tey ñu ne dañuy créer structure de RK rassemblement pour le renouveau mooy beesalaat xarkam kanam jekkalaat ko ba nga xamante ne Kaolack képp ku fay yeew mu nga fay liggéey Kaolack am nañ benn ressource boo xamante muy port bi moo jigee Gambie dem Foundiougne dem feneen te gis nga port boobu noonu tey ñun bëggoon nañ tey comme port autonome bi Gambien yi dafa andi seen produit di fa andi seen conteneur ñu fa xale yi di fa liggéey port boobu bu ñu ko waqi woon tey gas ko ba tey mag yi di fa jaar su boobaa tey ndaw ñi dootuñu ñëw Dakar di liggéey mais dafa mel ni suñu leen déggee bu baax a baax on dirait que Serigne Mboup voilà dafa mel ni que ne bu ñu leen déggee bu baax Serigne Mboup liggéey bi mu war a def ca Kaolack defu ko dafa mel ni loolu ngeen bëgg a wax. waaw loolu tamit mën nañ ko souligner parce que Serigne aussi jàmbaar la ci liggéey bi. dama koy nuyu au passage monsieur le maire Serigne parce que sama xarit la aussi. wax dëgg yàlla xëy na mu ngi def li mu war a def waaye nag. fi nga ko doon xaaree dëgg yegg ñëwul. fan ngeen doon ko xaar. tey si fi nga ko doon xaaree mooy. tey mu soqali usine Kaolack yi te waxoon na ko ci ay campagne am man su ma falee maire dinaa fexe usines yi nga xam ne dañoo deewoon Kaolack ma dekki leen. mais commencé na dekki la usine premier mot de campagne. mais commencé na dekki la usine quand même. waaw usine nag ñu ngi koy dégg mais loolu yàgg na koy wax usine textile bi ñuy wax defar ay yére tissu yooyu noonu yàgg na ko wax mais ñun li ñu gën a balaa nga defar usine ya fa nekkoon dee nga dekki leen balaa nga def lu bees am na lu fa xew ba pare kay dekki loolu mu dekki bu dekkee loolu bu dekkiwee nga defar leneen mais mënoo ñu rey léegi mu dee ba pare nga bu ngeen ne loolu dee na nga boo dekki leneen di dee pare da nga koy defaraat waaw mais xam nga tey balaa ngay teg lu bees la fa nekkoon ba nit ñi xam ko ba ñu suñu waajur yi dafa doon liggéey bu njëkk ba wala ñeen dafa doon liggéey nga defaraat loolu Sonacos war na gën a dekkiwaat sel bi war na gën a dekkiwaat port war na gën a dekkiwaat est-ce que weesoogum na weesuwul na waaye ñu ngi koy lancer message parce que tamit moom xamal ne bañ koy fal 5 ans yi nga war fal. te 5 ans yi di gi mu toog nii Kaolack Serigne mën la wax benn réalisation bu def Kaolack. def fa dara benn réalisation. Kaolack man dama koy déglu chaque fois si plateau yi muy wax ñun dañ koy suivre ñun Kaolack ay ñun parce que man. et pourtant li ngay wax nii ak ñenn ñi dëkk Kaolack li ñuy wax c'est diamétralement opposé parce que ñoom li ñuy wax mooy que Serigne au moins am na loo xam ne apporté na ko les Kaolack quoi. par exemple ñoom nañ la wax lan la apporté Kaolack parce que man je suis un acteur de développement Kaolack. man Kaolack tey ñu bëri ñu may suivre nii tale. parce que je suis pas nekkuma koo xamante ne ko ndaw laa Kaolack. Serigne xam na mu baax il me connaît bien. man su ma la nee Kaolack lii moo fa nekk réalité yi ñoo fa nekk parce que man damay def ay activités de développement. gis nga journée de plastification maa njëkk a def Kaolack maa njëkk a wax ne Kaolack dootu am plastique dans les rues maa njëkk a def journée de don d'habitat des gens au niveau de Campinal maa njëkk a planté 200 arbres dans la commune de Kaolack avec les sociétés kon man je suis un acteur de développement bu dee sama page Amada di nga gis fii image yu bëri. kon donc loolu day wane ne Kaolack su ma la nee Serigne
sëriñ daal lenn la fa nekkee Kaolack. mais usine textile bi ngay wax dafa nekk ab mbir moo xam ne c'est prometteur parce que mbir la boo xam ne dina permettre pour que jeunes yi mën faa dem liggéey kon boo koy minimiser on dirait que ni mën na koy soofantal daal en quelque sorte. minimiser wu ma ko sax mais est-ce que dina am. d'après ni la vraie question mooy est-ce que dina ko réaliser. xam nga tàngoor junj dara loolu. nga junj nga def acte ba nga imposer acte ba ñu fa leen koy xaar li may wax nii maanaam sax dama bëgg nu mu ko waxee noonu mu peser mu def acte yi parce que sëriñ moom bu dee fàtte ne moo nekk entrepreneur CGBM fa la nekk Dakar. la def ay oto lay jaay ak li lay jaay CGBM lu tax mun sëriñ mu tax créé beneen sous activité boo xam ne Kaolack la koy def sëriñ Kaolack la yeewoo fa la jàngee alxuraan fa la wàccee lépp. lu tax sëriñ mu mën a investir à Dakar dans les usines yi gën a ngan nekk entrepreneur gën a mag au niveau Sénégal milliardaire la loolu la ñu koy wax mais sëriñ lu tax mënut a jël benn activité bu ndaw daf di ba mu nekk maire ba léegi mais avant maire sax y a certains actes de développement yi créé station boo créé woon Kaolack sax jël fi ay 15 pompiers wala nangam diwal leen si biir mais yaa ngi créé entreprise sëriñ amul station amul dara lu moom Kaolack kon tey su ma déggee ne def usine dinaa ne waaw lu ma neex la mais ndax dina ko réaliser ça la vraie question. mais tantôt yaa ngi wax que ne 5 ans ngeen ko fal. waaw te 5 ans yi matagul te ci biir lu ne xaj na ci. mais nag Kaolack dañ ko mere di nga sëriñ ñaa ñi ñoo ko fal. les yéen ñi transporteurs opposé wu et les ñu ko commerçants mere wala les Kaolackois ñoo ko mere. Kaolackois yi ñoo ko mere. ñaar ñi ñoo ko mere. te ñaar ñi ñoo ko fal. mooy les transporteurs et les commerçants ñi ñoo fal sëriñ Kaolack boo fa génnee transport génne commerçant Kaolack jeex. sëriñ ba mu ñëw dafa ñëw man taalibe daara la jàng Kaolack nag ñu gëm nañ ne képp jàng alxuraan boo ñëwee Kaolack dañuy jàpp ne am nga yërmaane parce que di nga dawal diine di nga dawal yërmaane di nga def li yàlla wax dinañ jàppale ñun on avait cette opinion ñu ñëw ànd ak moom ci loolu mais malheureusement ba mu ñëwee mais tey bëgguma dugg ci débat ak sëriñ lu bëri quoi parce que bëri na waaw parce que su ma ko duggee rek parce que y a beaucoup de problèmes dama la ci exemple le problème de Auchan ñëpp xam nañ ne activité kii entreprise bu baax la quoi parce que day jox xar kanam région bu baax day yombal citoyens yi di seen njëg yi gën a yomb jënd mais Auchan fa nga ko def gis nga sëriñ moom moo couvrir cœur de ville sëriñ mi ngi gagné marché bi en 2011 yaa may dégg ba nga ko gagné c'est depuis Abdoulaye Wade moom moo couvrir cœur de ville léegi imagine tey nga jël Auchan parce que Mariama Sarr moo nekkoon maire Kaolack amoon na yéen defar Auchan mais ba mu ko bëggee def dañ ko ne Auchan bi da nga koy def foo xamante ne maanaam day sori ak loo moom yow maanaam day nekk foo xam ne Auchan bi day fay ay impôt day fay taxe mais sëriñ bu jëlee Auchan mu inséré ko au niveau du cœur de ville fi nga xam moo koy couvrir ba ay 2000 nangam 2030 wala 2031 kon cela veut dire que tous les recettes qui sortent là-bas moom da ci jëriñoo fële ce soit clair da ci jëriñoo parce que en tout cas Auchan boobu nag dafa waroon nekk en secteur privé foo xamante ne Kaolack yi dañ fay gis seen bopp xaalis bi dugg ci biir maire bi local bi di ci jëriñoo Auchan gi nag baax na parce que bëri na ay xale yi fay liggéey yoo xam Kaolack lañ mais mënoon naa nekk feneen foofu quoi. voilà léegi dernière question ma jox ça d'après ni nga xam ne moom laa déggee nga koy wax ak ki nga xam ne moom moo jiite bile mouvement di Mounirou nekk koo xam ne tamit dafa mel ni que ne da ngeen ni taxaw pour opposer wu ki nga xam moom mooy sëriñ boobu maanaam mbirum politique moom mooy wax quand même wala homme politique moom laa jàkkaarloo nii. effectivement xam nga Mounirou je le dis ici Mounirou dafa nekk un homme boo xamante dafa yàgg di dimbali waa Kaolack tey jii dama wax naa la ko sànq nee naa la Mounirou formé na 400 femmes ñu ngi leen formé ci transformation céréale ma ni ñuy defaree araw cere mu ngi formé ay femmes ni ñuy defaree saabu saponification mu ngi formé ay jeunes ci dans les transformations routières yu mel noonu kooku yàgg na def ay actes dans la commune boo demee école Jalañ ba mu ñëwee foofu na gis xale yi war a jàng informatique parce que moom c'est un mathématicien il a acheté beaucoup d'ordinateurs pour insérer ko dans les lycées Kaolack defar ay pont biir Kaolack kon kooku koy tey c'est normal ni jël Kaolack teg ko ci loxoom. wàcc daanoo ci gën a gaaw loolu ngeen bëgg moo tax sax kàddu gaa ngi doon. waaw macha allah waxtaan bi am na solo. Kaolack zéro plastique moom nga lancé woon. waaw réussir nga ko. réussir ma ko nag parce que comme ni nga ko waxee El Hadj parce que ñu dox nañu ko réussir parce que on n'avait pas les moyens nécessaires on n'avait pas les appuis de certaines personnes parce que ñun kese suñu propre moyen xëy na amuñ doole bu ñu war a defee loolu mais bu ñu amoon doole bi am les partenaires les bonnes volontés peut-être dinañ mën a réaliser lu gën a baax lañ defal. mais bi ngeen koy lancé xamoon ngeen ni du ngeen ko réussir. non xamoon nañ ko réussir. xamoon nañ nag dina am ay difficultés. ci Kaolack ndax xamoon ngeen ni du ngeen ko réussir xamu leen ko woon. xamoon nañ dinañ ko réussir mais dina métti. fan ngeen doon jaar pour réussir ko. fi ñu doon jaar maanaam mooy tey jéem a fexe conscientiser population parce que Kaolack dafa am ñoo xamante ne ba léegi jeunesse bi dañoo desee consciente. maanaam da ngeen a jàppoon ni mën ngeen a conscientiser jeunesse bi. effectivement ñu bañ a dépendre si kenn foofu ngeen lajj. waaw
bañ a xaar kenn bañ a xaar saa bañ a xaar Masamba pour mu defar ko. kon da ngeen a lajj foofu quoi. ah non mais xam nga tamit li may wax El Hadj boo nekkee ab ndaw si dëkk da nga war a am sa gox njëriñ. mooy si cadre xam-xam. wala si cadre alal. wala si cadre leneen ñun nag comme amuñu alal mais am nañ xam-xam boo xam ne bu ñu ko maintenir. bu ñu ko insérer dinañ mën a defar suñu gox. c'était ça l'objectif. non c'est que boo tegee benn mbir. Kaolack zéro plastique. donc di ngeen récolter plastique yi nekk ci mbedd yi. waaw noonu lañ bu def ngeen ko bëggoon a def. def nañ ko sax. lan parce que dañoo xëy man dem naa mairie dem naa boobu y avait Mariama Sarr qui était moo nekkoon maire bi dem naa gouvernance yëpp ay autorisation ba pare ma jënd ay mbuus yi ngan yooyu nga xamante ne bu ñu foree plastique dañ koy dugal si biir. ñu ñuul yi ngan on avait beaucoup ñu dem nag fi nga xamante ne moo gën a nekk bu gën a rafet quoi ville bi. fi nga xam ne ku ñëw kaw rek mooy xarkanam Kaolack quoi. parce que mënuñ defar commune dafa yaatu. dañoo tànn ay secteur ñu ñëw au niveau du maire mairie police zone militaire foog nga xamante ne foofu yéen bi nga ñëwee foog nga ni jaar. ñu jéem a ramasser foofu. toute la journée bu mu set médias yi ñëw ñu kii ba mu tax ñu ne nag lii na dañoo bëgg nag képp koo xam ne yaa ngi dëkk beneen gox bii Kaolack. waaw ramasser lenn la mais après nu ngeen defar yëf yi. bu ngeen ko ramasser ba pare. ñu ko ramasser ba pare parce que xam nga tamit les plastiques yi dafa am usine ñu koy soxla. on avait des partenaires yoo xamante ne ñoom bu ñu ramasser plastique ba pare ñoom dañu koy utiliser. on avait contacté boo demee ba Coof ak y avait usines yoo xam ne ñoom dañuy ñëw rek récupérer plastique yooyu defaat ko. yóbbu ko Dakar fi ñun yooyu da ngeen leen ko doon jaay wala. non dañ koy joxe gratuite. da ngeen leen ko doon may. waaw lañ leen ko may parce que tamit loolu. mais donc doon nañ ko jël quoi. waaw jël nañ ko après. waaw léegi lu tax ngeen bàyyi ko. bàyyiwuñ ko ba léegi sax man ba ko déw ma même pas si fête Noël yi. laa mujjee def une journée encore yàggul dara parce que man damay toog ba ay par 2 mois. da ngay toog rek nga lancé loolu quoi. waaw dañoo am plateforme boo xamante ne dañ ko organiser. xam muñu xëy chaque jour parce que man tamit comme damay nekk ndaw di liggéey. waaw xëy na bi loolu moo ne sama liggéey chaque jour dama koy def. waaw moo tax ba ne la xam nga kon bi ngeen koy def xamoon ngeen ni du réussir. mais ça mi ngi réussir parce que li ñu si bëggoon pay yéen instant bi nga ñëwee Kaolack nga xam ne Kaolack voilà xarkanam Kaolack foofu léegi. léegi dama doon ñëw rek comme yéen boo am na loo xam ne jéem ngeen ko te sottiwut donc ñu ñëw ci beneen léegi sëriñ boobu lan la war a def te defu ko. xam nga tey di la laaj ki mais léegi yow lan la waroon a def te defu ko. man loo xamante ni bii mairie war a def mairie parce que bul jël sëriñ boobu en tant que entrepreneur boo xamante ni bii dafa bu loolu mbiru boppam la mais maanaam liñ ko falee lan la waroon a def te def ko. xam nga question bu am solo la. parce que tey ñun Kaolack fi ñu xaaree sëriñ dëgg. c'est l'assainissement. assainissement Kaolack baaxut. mais assainissement mairie mënu ko kii quand même. lu mairie war a def. quoi d'accord mais loo xam ne mairie moo ko war a def compétence su maire la. loo xam ne sëriñ boobu waroon na ko def te defu ko. mais dama ne. waaw c'est vrai que mairie bi mënut ko subventionner à 100% mais mën na ko lancer au niveau des autorités. non si parce que assainissement moom mbiru état la. waaw mais xam nga loolu du compétence su maire. d'accord loolu xam naa ko mais dama. léegi man c'est que damaa bëgg nga wax ma ne ma en tant que sëriñ boobu maire lii la waroon a def te defu ko. mais route secondaire dafa ko mën na ko defar ko route secondaire yi biir Kaolack. mbirum tër yi tamit du mbirum maire. non ça bu ñu nee tali nationale. route nationale. loolu du yëpp nationale là je suis d'accord. mais les routes secondaires qui passent. dans la commune. loolu du mbiru maire. parce que tamit xam nga tamit maire bi ñu ko waxee mooy nga defal gox. c'est que xam defal gox gox bi nag dafa yaatu. c'est que yow fi mu toll nii yéen seen problème mooy dese ngeen a comprendre rôle Serigne Mboup. non si parce que da ngeen di jaxase Serigne Mboup entrepreneur ak Serigne Mboup politicien. léegi loolu xam nga loolu mooy li nga xam ne xam nga tey nee nga Serigne Mboup jéem na def pourtant def na télé indi na ko Kaolack xam nga yaa ngi wax station mais Serigne Mboup indi na télé Kaolack pourtant loolu tuddoo ko ci bi nga xamante ni bi yaa ngi wax mbiru Serigne Mboup. xam nga est-ce que waa Kaolack la leen warloo pour ñu fexe woon pour télé ba dox est-ce que def nañ ko. mais télé boobu noonu la ñuy wax def naa fa émission ba tey. waaw muy TV Saloum. waaw def naa fa émission plusieurs fois. waaw et te li may waxee fii noonu laa koy waxee foofu noonu. mais juste que waxuma ne sëriñ maanaam jéemut. mais fi ko doon xaaree xam nga Kaolack El Hadj Kaolack dépassé nañ maanaam tey dafa nekk point boo xamante ne maanaam su ma la nee sëriñ su ma la waxee wàllum tali wala wàllum assainissement du sëriñ bu maire bi mooy jël xaalisam financé ko. mais c'est un acteur mais il y a des maires yoo xam ne seen local ñoom ñoo posé l'acte au niveau des supérieurs comme maire jox ma kenn. mais par exemple tey boo jëlee Abdoulaye Sow Kaffrine
Ablaye Sow maire de Kaffrine. ndax boobu defal nguur nag rek. nguur ak moo doon koo xam ni dafa sukkandiku ci nguur pour def dara yaa ngi dégg bu dee loolu yore ay non poste de bul wax responsabilité sukkandiku ci nguur pour def benn jéego. non exemple laa la jox rek xam nga maanaam. c'est-à-dire koo xamante ni kii tey daf lay wër Ablaye Sow fi mu toll nii. boo demee Problème fële la am. waxuma la kii waaye rang-rang boobu béton rang-rang mënu koo puus comprendre nga c'est que jëfandikoo nguur. léegi mu laaj la. ñuy wax ne mi ngi def li mi ngi def tey par exemple tey Ablaye Sow. waaw gën a qualifié Serigne Mboup ci wàllum domaine fiscalité. non faut qu'on se dise la vérité. non non yaa non ngi entrepreneur comprendre boo- boo sa alaaji di waxee de comprendre boo c'est que man li ma lay wax xam nga man dama bëgg ba tey ñu différencier Serigne Mboup business boppam kooku yëfam la. non tudduma business boppam ba léegi waaw sax. ak tudd nga ko non kay. wax nga ko. ah non maanaam waxuma sax maanaam li mu jël ba mu jël xaalisam. waaw moom sëriñ waaw mais defal na nga xaaral ma ñëw sax xam nga sëriñ dafa am maire dafa am budget. waaw budget Kaolack. waaw instant yi sëriñ lañ koy yokkee ba 7 milliards. waaw budget Kaolack laa la wax de. musul yegg fi mu yegg nii depuis Abdoulaye Diack ba léegi. kon moo ngi jéem kon. non non du jéemut. waaw fa tam na jéemut parce que loolu du question ngóoram su ba mu toogee lañ def loolu. ba mu toogee ngeen def ko. lañ def loolu léegi moom. waaw man li may lancer c'est simple. Kaolack fi mu nekk. mën na gën a baax fa mu nekkoon fa mu nekk fi mu nekk mën na gën a baax fi mu nekk. te loolu su ma la ko waxee Sénégal. hélas transport Kaolack moom transport Kaolack gën a doxee. taxi dañuy fay taxe dañuy fay impôt jaxataay dañuy fay. te yow ba ngay da ngay dem man sama fa ma dëkk mi Parcelles Assainies damay taxaw marché laaj taxi buy dem parce que mu ne ma du ma fa ñëw parce que tali go baaxut. damay obligé man ma fay Jakarta wala ma dox. suñu yaay dañuy xëy dem marché duñu am taxi bu ñu parce que tali ga doxut. waaw léegi loolu léegi sëriñ non bi mais moo ko war a régler. bàyyi wax état parce que tamit nii maire bi dañu am. amul sëriñ moom moo. léegi loolu sëriñ c'est le qui a joué le rôle qui doit jouer le rôle de responsabilité jëm a lancer jëm a ku toog la ne sax nekku ci. naqarlu sax wax ni ah carrément li am nii peut-être ñun peut-être bu ñu ci mënul def daal dinañ xool autorité yi. mais moom mi ngi Et ça, la waxtaan ak question. état mën na ku la kan moo la wax nekku ci déjà. léegi ah en tout cas daal mu ngi si mais nag gis naa ne fan yi gars yi ñu ngi tali ñu ngi koy defaraat ah xaw ah peut-être kon kay jeex xam naa na ne- kon kay jarul kaas. non peut-être non c'est-à-dire dama koy ñaax rek mu gën a góorgóorlu quoi. yow daal da ngay politique li la kii wax doo mais ko wax ñaax fi bi koy ne. ñaax metti na de. opposé wu pour da koy ñaax mu gën a góorgóorlu quoi. voilà mais on dirait que da ngeen di politique daal am na non mu non di c'est pas politique sax mais sama xarit la. c'est l'opposition sama xarit yi la man sama xarit la. c'est l'opposant qui parle. voilà mais moom yow ça da se nga wax ñaar comprend. da nga fi waxee da nga ni sa xarit la benn da nga ni yow da nga daan dem fi nga xam ne moom moo di télévision da ci def ay émission Effectivement. ba pare toog fi nga wax ni que ñaar ñoo ko faloon te ñu ko faloon ñëpp ko mere est-ce que yow ñi nga ni yow neel yow yaa jàpp ni ñooñu dañ ko mere mais ñooñu est-ce que mere nañ ko parce que ñu ngi liggéey loolu. waaw parce que man nee naa la Kaolack laa dëkk c'est que hélas moom mu mi ne Kaolack bu baax. xam ne ah dañ fa daan dem mi nu Kaolack xam nga tey marché Kaolack mën faa dem mais Modou Diouf dafa daan dem. waaw tey marché Kaolack marché Kaolack xam na Sénégal marché Kaolack bokk ne marché gën a rëy ci Afrique waaw marché Kaolack marché central léegi Kaolack ña fa nekkoon fi mu ne ña fa nekk danoo mere fi mu ne maire bi nii mais dañu ko mere xam tax waaw non parce sama que- grand frère moo dëkk Kaolack est-ce que du xam naa yu ça dama jàpp ne Kaolack dëkk xam naa ne yu ngaa koy romb xam naa parce que xam nga tamit Maya xam nga tey par exemple su koy wax tey kii Kaolack waaw su ma la nee commerçant dañoo mere dañoo mere sëriñ man dama def sondage man damay dugg si biir damay def Sondage bi nag waaw nga ko damay dugg di wax day ak dugg di laajte damay dugg parce que man nag ma wax la affaire man dama ne nit koo xamante ne maanaam du ma toog sumay biir rek da nga sopp di informé wu waaw. man damay génn di informé waaw damay dugg si marché bi di wax ak su may def sama seetatal nii di moom di for damay ñu interroger def ay interview nga gis ñoon carrément ñu de maire bii daf ñoo bett est-ce que du sondage bi pour yéen la. non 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 c'est pas pour nous xool sëriñ si boppam pour xool ba xam sëriñ si boppam ngeen di xam ne taxawee. ni ñu ko mere voilà sëriñ si pour boppam xool ba xam. waaw. sëriñ si boppam moom xam na bu baax ne Kaolack dañ ko mere ak département bi yëpp dañ ko mere moo tax sax bu ngeen xoolee keroog bañ lancé procédure jakartamaan yi pour ñu dem mité seen uti ay kayit mais keroog dafa taxaw défendre jakartamaan yi dafa taxaw défendre leen parce que dafa ne carrément que ne te jakartamaan ñu ñëw mais donte bu dee tamit état bi lu mu wax noonu man je suis d'accord parce que moto bu ne moto boo yor da nga war a am kayit d'accord léegi nga ne ñoom dañ leen war a défendre ci liñ doon wax. non par exemple xam fa c'est laay que wax sëriñ boobu àndut ak kii bi en tant que état bi ci liñ def moo tax ci maam mu ci d'accord. somme mu yi d'accord ci waaw. man maa ngi suivre kaw léegi yow da ngaa na d'accord c'est parce que sëriñ boobu àndut ak gars yi waaw. wala da ngaa non non c'est-à-dire foo d'accord foo d'accord rek fa la d'accord xam nga laa d'accord xam la man daal sëriñ xam laa d'accord sëriñ xam na ne moom Kaolack Jakarta mooy secteur de développement ça Jakarta mooy ñun ñëpp Jakarta la ñuy dawal yàlla xam na loolu Jakarta dañu fay dawal léegi nag na fexe waaw. moom ci anam yi mu koy doxalee moom non pourtant sëriñ boobu d'accord na mais dafa wax ne temps la wax dafa wax ne temps bi Diggante bi moo gàtt na comprendre nga te it mu waxoon ne
yëf yi dañ ko waroon a gën a alléger tuuti parce que il a gars raison. yi kii pourtant ni mu waxee ànd na ci pour ñu defar yëf yi waaye tamit ñu wàññil leen yëf yi loolu la wax ci yenn loolu il a parfaitement raison. waaw am na joxe na sax yeneen gis-gis ci yëf yeneen gis ñu war a def dafa maanaam bañ tey moom tey na fexe yombal ndaw ñi ñu mën a accès au niveau du service des mines. yow da ngaa bëgg ñu liggéey. service des mines Kaolack xat na xat boo xam ne Jakarta yi fa nekk ñëpp nuñ fa mité c'est impossible Kaolack la fa nekk Jakarta maanaam nu ñu ko compté waaw foofu moom mooy. c'est trop te ndaw ñi ni ñuy téye Jakarta da ngay daw Jakarta 2 mois nga jaay ko pour am bees ñoom ni ñu ko téye à l'éternité dañ koy téye tuuti rek changé waat ñu di boo am lu bees kooku mënu chaque fois dem di dem di mité waat yooyu noonu genre léeg-léeg élage mi jëndoon Jakarta ma di ko versé man moom moo xam ne damay daw ñu may fay léegi man est-ce que man dinaa mën a dem di chaque fois di dem di mité yooyu noonu parce que kii mooy moom vélo bi dëgg la daf may employé am na yeneen quoi waaw may verse 2500 chaque jour li des ma xam ndaw ñu bëri nañu léegi ñu bëri amuñu vélo parce que noonu dégg lañu naa enseignants yu bari dañoo yor foofu ay C'est ça. Jakarta Kaolack dafa am réalité yu métti Dañoo hélas yor mais daal de toute façon moom Kaolack moom mu ngi lay ñaay de toute façon daal nañu fexe daal suñu usines yi suñu usines yi Kaolack ñu ubbi ko. na ko soxali moom géej gi mu waxoon da koy waxi waat ba tey magi di jugee Dakar jaar Foundiougne di dem Gambie waaw na ko def waaw mais loolu mais loolu suwee la rek suwee bu mu waxoon la rek mais da ko kiiwagul te. en tout cas de war na ko def loolu xam nga loolu gouvernement bi am na Mais ay loolu Macky xalaat Sall yoo moo ko xamante ni waxoon. bi am na mais sëñ wax na ko man toog naa nii sëñ waxoon ni ci campagne am mu ne man dinaa fexe ba ñu waqi géej bi bato yu mag yi di dem loolu moom moo ko wax mooy setal Macky Sall it waxoon na ko Macky waxoon ne nga bàyyi bu Macky bi dem di Mais bu xam sa waa tay nga sëriñ xam nga Macky bu ko waxee sëriñ ñëw wax ko bu sëriñ ñi gën ñoo jegee sëriñ ñi gën a yaakaar ne moo koy def Voilà. président de la république président de la république ngay wax de ak man mais yow jege nañu kay xam nga tantôt damay dégg li ngeen bëgg mooy Kaolack développé effectivement Kaolack suqaliku n'est-ce pas moom ngeen bëgg bien, waaw. mais est-ce que yéen ndaw ñi yéen a ngi def Pare ngeen. voilà est-ce que pare ngeen pour Kaolack suqaliku ndax lan set sal bi nga xam ne président Bassirou Diomaye moo ko lancé ñu koy def samedi bu njëkk ci mois bi damay gis ne Kaolack bu ñu doon sondage Kaolack mooy nekk ci mujj maanaam ndaw ñi bëgguñoo génn xaw ma dañoo mënul xaw ma dañoo bëggul on sait pas lan moo waral li ni mel en Bon. tant que jeune aussi bon c'est vrai tamit am na loo xamante ne même bu dee Kaolack dañu dëkk ñu tamit réalité boo ko waxee dañu koy accepté so wax naa ko sànq Kaolack aussi tamit dafa nekk milieu boo xamante ne pour nga sensibiliser c'est un peu difficile parce que ndaw ñi wax naa ko sànq ñu bëri si xam ñoom naa moo tax sàng nga lajj waaw moo tax maanaam ñu bëri si ñoom tey booy def sax dañuy yaakaar ne yow da nga gis da ngay vanté wu wala da ngay wanewu sa bopp wala da ngay kii alors que c'est pas le cas da nga def pour sa Kaolack pour sa gox jëm kanam loolu waral tey ñu mettre en place 2RK da nga 2RK bi mu niru teg noonu pour mun a defar Kaolack la te très bientôt yéen di ngeen toog si télé yi di gis suñu réalisation ñu koy def 2RK bi pour ngeen falu la non non waxal wax ji non 2RK xam nga tey du mu falu sax dañ ko def parce que Muniru war naa sànq xam nga tey Kaolack Yéen politique. boo jàppalee ndaw ñi ci ay formation te ndaw boo ko bëggee dimbale ndaw boo ko dimbale da nga koy jàngal xam-xam ñun su ma ñëwee ne la ka man kat damaa boo doon journaliste te yow man mënu ma wax awma benn lijaasa amul dara lu koy wane est-ce que dinaa mën a liggéey si télé bi mais fa ma jàngale ñu jëfee communication fa ma jàngale ni ngay defee maanaam interprétation fa nga jàng ni ngay am ni ngay ñemee courage am nit mais loolu moo nekk la formation de la qualification personnelle loolu nag ah may ma jàngal ma nu may nappe moo ko gën. non non loolu tax nag mu niru li nag ci biir loolu mu former ndaw ñi pour ñu am boobu expérience professionnelle nga xam ne fépp fu ñu dem Kaolack boo waxee ñu ne kii kat Kaolack la dëkk Saloum Saloum la nga xam ne doo juum ci la ngay def te léegi nag ndaw ñi nag léegi malheureusement nangatu ñoo liggéey nangatu ñoo gëstu xam-xam ku bàyyi jàng sax jakartaay ngay dawal bu amul métier bàyyi nga ko def jakartaay alors que loolu c'est pas loo xamante ne mën na la jëriñ loolu waral nag ñu ne nag loolu pour mu am nag dañuy créer 2RK ñu oo ñëpp ñëw adhéré massivement dinañ lancer structure bi dinañ ko def lancement bu mag a mag a mag naa leen invité hélas comme ça voilà c'est ça comme ça ngeen ñëw ngeen mën a xam amul problème ñu mën a xam en réalité lan mooy suñu objectif ndax bëgg a xam Kaolack yi foog ñu xam Muniru aussi tamit te man na élection maire yi ñëw nii mais tamit bu mën ne duñ ci bokk parce que tamit pare nañ waaw di nuyu au passage madame la présidente Mimi Touré parce que tamit vraiment c'est une femme d'affaires boo xam te ne tey jii moom vraiment tey ñu accompagné nañu si lu bëri parce que moom la Muniru jàppaloon ci élection législative ba Pastef gagné Muniru moo tax nga ñu gagné élection Pastef yi Kaolack de Muniru man waaw ñun Muniru li ana Ousmane Sonko boobu Mimi Touré moo contacté Muniru pour ñu ànd élection législative Muniru d'accord parce que xam ne carrément que ne Kaolack Muniru ban la yow waa Kaolack muy nugg ko kii Muniru ban la DG ancien DG ONC
Mounirou Ly moo nekk ancien directeur général ONFP. ONFP nga xamante ni ñu ngi ko wàccee boo xam ne ñu neexuñu. office national de formation mais yow Ngom yow Mounirou moom ngay wax. ba pare nee na Mounirou moom moo tax mais xamuñu ko comme am na koo xam ne fii la dëkk ci nekk. xamul Mounirou xamul Mounirou te kon siiwul fa la dëkk fa la judd fa la yaroo te am nañ fa kër. non ko dëkk Kaolack. Mounirou siiwul. xam Mounirou fu mu dëkk. waaw fu gën a rëy ci Kaolack muy Jalañ. waaw mën na faa dëkk Jalañ da waaw ngay école tam si mu ñaan Sarr. kooku moo ko ñàkk xam école Jalañ kooku fa jàpp Mounirou kay ñëpp ko xam Kaolack. Mounirou Ly ku ñu kon Mounirou dëkkul ko Jalañ. xamul waa ji Jalañ la dëkk la waa ji nekk ci suuf. dëkkul Jalañ. Jalañ la waa dëkk ji nekk ci suuf moo sañ ci Kaolack de. moo sañ Kaolack de kii suuf kan la Modou Diouf mii. la ko ndax xam na Mounirou nee na xamu ko. xam nee na xamu ko xam na ko Mounirou kay ñëpp moom ko xam Sam la dëkk te barki démb la jógee Kaolack démb. yow de yaa gën a siiw Mounirou. Modou Diouf a gën a man tey Mounirou tey moo tax mu mel nii yow foo dëkk yow. man maa ngi dëkk Kaolack maa ngi dëkk Parcelles. kii Sam la dëkk. waaw xam nga moo tax ma ne la maanaam moom xam na Mounirou xam na Mounirou parce que Jalañ Kaolack kàcce gën a rëy ci Kaolack. waaw Jalañ moom gis naa fa dem Saara Medina Baye ba Coofak Medina Baye boobu Mounirou ñaata juma ñaata kër sëriñ. waaw léegi yow Mounirou la il faut les soir que léegi Ngom il faut être reconnaissant quoi. mais bu ñu ko xamul dañu naan xamuñu ko. Mounirou lan la def Kaolack loo xam ne mën nañ ko teg bët ni lii Mounirou ko def. pont Jalañ moo ko defar pont Jalañ am na foo xam ne ndox mi Jalañ sonaloon pont Jalañ. Jalañ ku ko xam ne daa am problème mu inondation. non pont amul Jalañ amul pont. laajal saa ay moom bu dee xam na ne Jalañ amul pont. nee na amul pont. Jalañ am na pont kay laaj ko ndax Jalañ amul pont. nee na fan la pont bi ne. pont baa ngi Jalañ xëy xanaa kii dëggul ci Jalañ. voilà pont baa ngi Jalañ. non kon pont baa ngi Jalañ. bu dee xam ne au côté Jalañ fi côté daral wa. nee na pont canalisation. xaay yow Mounirou na def na Kaolack. c'est que gars yi ñoo kii rek pont ban pont la nee na. Jalañ moom mi ne Jalañ 1 Jalañ ñaari Jalañ la. Jalañ bi nga xam ne Jalañ 1. ki dëkk Kaolack nga naan ndax miin na Jalañ. non bu dee ma nekk tere laa nekk di wax xam nga. ma wax lu amut bu dee moom mi ne Jalañ. Jalañ am na pont boo xamante ni Mounirou moo ko defar. bu tijjeeku la ñu fermé ko. non dañ ko canal ngeen def yéen. non duñ ko def dañ ko defar tabax ko. nee na pont amul nee na Jalañ. moom xam naa moom Serigne Mboup lay jàppale rek. non bàyyi leen lool nag bàyyi leen lool politique leen rek waaye ki politique ki suuf politique non dama lay wax gis nga li ma lay wax nii. li ma lay wax nii boo demoon Jalañ tey. population Jalañ. dinañ la leeral li ma lay wax. te loolu sama gën a ndaw si muy waaw lan def. la def lu gis. léegi. nee naa la. Pont Jalañ nee naa la jël na 400 femmes. ci ay moyens boo ko tag boobu doonul DG de. 400 femmes Mounirou. mu formé leen. loolu yàgg na ci ko bëgg. non loolu moom yàgg na ci ko bëgg. loolu amul benn politicien buy ne man formé naa 400 lan femmes la formé femmes yi ci lan. ci ay domaines yu bëri maanaam domaine transformation céréale. macha allah waaw. ñuy defaree araw ak cere parce que non loolu. femmes yi cere ci Kaolack moom yàgg nañoo mën a araw. waaw loolu moom jar na formé. non loolu ay araw ak ay génération yi mujjee ñëw dañoo mun cere. ah ñooñu ngeen di ma jigéen wuy leen. non nag nga nekk nga nag moom. génération yi parce que yéen dëgg rek kon si pour ñu araw. léegi en général su ma koy xam dama gis ne parfois tam xa jotee da ngay fay ñu teel a léegi da fi ma nekk nii modernisation daa am da ngay dem ba jënd ñëw. non mais xam nga loolu du yoon c'est que saa li wax dëgg la. non c'est très important dafa jigéen ñi ah mais à part loolu parce que politiciens yëpp ba ñuy door loolu la ñu def. solo formation. alaaji loolu yëpp yàgg na bu dul loolu la rek lan na fi defaat ba ngay wax ne def na fa lépp nag. exemple certification xam nga tey da ngay gis ñeent waaw loolu lépp ci affaire transformation la rek loolu moom yéen bokk ngeen si ay mbootaay jigéen yoo xamante ne dañuy soxali ci wàllum koŋ-koŋ n'est-ce pas moom nag léegi mu ne la fekk na ngeen dajaloo rek di natt di wéy da leen defaral benn formation jox na ay matériels yoo xamante ne da ngeen defar ay saabu ko eau de javel di ko jaay seen biir di amat ay recette d'accord léeg-léeg nga ko jaay au niveau ci foire yeeg yooyu loolu moo leen doon formé ci yooyu. formé leen si loolu ba famille di jaay léegi di liggéey feneen ak lan. mais loolu rek xanaa loolu rek loolu baax na loolu kese sax mu ci yemee noonu alaaji de ñun dong la bëgg a diaboliser waale moo tax mu naan. non xam nga loolu baax na li mu wax baax. su ma waxee lu baax apprécier parce que mais am na solo la waaw parce que DG aussi day def loo xamante ne c'est vraiment important tey su ma la formé tey ba nga mujj am na koo xamante ne da ko formé ba mujj bi day dem ay diaspora bi sax di ko woo ne ko léegi li ma doon formé ci laay liggéey ci la wax di liggéey di jaay ay produits am partout foire bi Dakar yaay ñëw nañu ci jëf yéen ñii war ngeen a dem ñu formé c'est très important parce que mënu leen waaw ñu leen DG formé leen yéen ñii ñëw DG formé leen ñun ñëpp man de mën naa araw. waaw mënoo mooñ. araw laa wax. waaw xam nga kii laaj na formé yow mën nga dégg. gis nga c'est ça la vraie question léegi nag c'est grave. non araw mën naa ko. lii bu jëfut dàkk léegi cere disparaître. cere daf fiy jógee. te doyen araw nag yombul de yombul doole koy xam-xam la foog ñu jàngal la bu ñu koy waxee nii ba ñu bëri ah oui
am na nu ñu koy arrêté ba koy dóor muy def kar. c'est très important c'est très important loolu tax ñaan transformation céréale. waaw képp kuy femme non da ko war a jàng. ko war a jàng. am na solo am na solo wax nga dëgg. c'est ça quoi. non loolu moom ànd naa ci. am na solo bu bu defee baax nag a aussi baax. tamit. ak yeneen yoo xamante ne sax tey jii permis de conduire yi. waaw permis de conduire. DG dafa ñëw borom jakarta yi dañoo war a am DG mu njëkk a lancé permis de conduire. sécurité routière à Kaolack. moom la buñ ko 2024 bi lañ ko mujjee def. nu mu tudd la fii la nu mu tudd la fii non Muniru. Muniru li waaw ñu formé plus de ay 100 personnes yoo xamante ne ci wàllum sécurité routière la. ndeysaan moom mu man j'étais chargé même doon jël dossiers yi ñu leen dugal ñu yow de formé. mu niru fi mu la jox mën na non xam nga aussi tey wax naa ko sànq moom nekkoon ONFP. ONFP mandat la mandat bi ñetti at la. ONFP boo tax DG yi nga xam ne dañ la nommé DG suba wàcce la. mais bu ñu la nommé DG loi bi lu mu wax parce que ONFP c'est la loi 86 44. ñu ngi ko créé le 11 août 1986. lu ko tax a jóg mooy bu ñu nommé Sami 3 ans la war a def service. yaa may dégg mais bi ñu ko fekk mu def 1 an 16 mois ñu wàcce ko. ngam mu niru mi ngi APR ba tey wala léegi dafa bàyyi non nekko ñu APR mais dañoo ànd ak Mimi Touré Mimi 2024. da ngeen a nekkoon ci APR après ngeen bàyyi ko dem ci Mimi Touré waaw ànd ak Mimi parce que Mimi aussi tamit wax dëgg yàlla c'est une femme boo xam ne c'est une femme battante. d'accord qui a cultivé d'expérience et de kon mën compétence. nañu ànd ak état bi. voilà loolu laa waaw bëgg parce que xam nga tamit ñun tey Mouniru xamul Diomaye. Amee ni xamul Mouniru son moom. excellence Bassirou Diomaye. xamul vraiment di ko di Mais war ko nuyu mën a président xam aussi. parce que ñi ànd ak Diomaye ñëpp xamuñu mais yow wuyu ma ko. ngom mais mu niru dafa nekkoon ci ki nga xam moo di président Macky Sall Mais nekk xam ak nga- moom ba ci yàgg bàyyi ko dem ci Bàyyi Mimi ko Touré ci mais yow keroog yéen mais élection bi ci Amadou Ba la jàppale woon waaw d'accord mais yéen a wax keroog fii yéen déggoo leen keroog son excellence Bassirou Diomaye Faye lu mu wax. waaw lu mu wax. ne au niveau de l'APR. il y a certaines personnes yoo xamante ne. ñoo gën a ñoo ëpp xam-xam gën a jub même sax ñu nekk Pastef. ah d'accord loolu mi ngi ko wax ci jamono yi mu nekk ci. mais li tax mu moom jàppale waaw d'accord dem mais si léegi waa nag boobu. loolu nag mais ànd ak Macky Sall. ci wàll. warul tax nga yàq nga jubadi. warul mais li tax mu dem xam-xam jàppale muñ Amadou Ba ba xam-xam pare la. tax mu dem Pour jàppale cultiver. Amadou Ba ndax élection yi Amadou Ba la jàppale ji woon mais parce que moom dafa mu niru. parce que xam nga ñun maam xam nga mun ñoo ànd ak di Amadou Ba depuis mun naa ànd ak Macky Sall depuis des années depuis 2012 ba léegi. d'accord waaw Macky Sall jiital Amadou Ba ñu xëy ñu dañ koy jàmm. ñaata nit ñoo def loolu jóge ci Macky Sall dem ci beneen parti. nekkul lu garaaw, kay nekkul du lu garaaw. waaw kon kay bul wax ne c'est pas mënuñu pas ànd non ak- chose. bul daganal transhumance quand même. ma ne bul daganal transhumance. ndeysaan mais am Non, na c'est pas une solo transhumance. xam nga non su ma c'est pas déggee nga ne nekkul lu graw on dirait que da su ma ngay nee def su ma nee nekkul apologie garaaw de su ma nee nekkul garaaw yow nga toog. Mhm. nga toog ba ñu woo la ne la kat yow kat la nga yow son yor dafa baax am nga xam-xam. ñëwal fii ci ñun ñëwal ñu jox ñu ànd ak yow si loolu. Macha Allah. mais yaa loolu mel kat ni daal loolu mu c'est niru pas une fu vérité. fu tooy rek mu ne foofu la. non non parce non que mënuma concevoir nga jóge ci Macky dem ci Amadou Ba jóge ci Amadou Ba dem ci taxaw jamono gi Mouniru amul benn institution ba mu dirigé wàcce nañ ko wàcce boo xam ne ñun ñëpp dañoo meroon mu ne leen déedéet bu leen mer parce que yàlla moo ko dogal mu ànd ak yar ànd ak teggin am ak dignité aussi bu li ma neex si moom Mouniru Voilà. dafa dal bu ko neexoon nii mën na ne carrément du ma wàcc nekk ci média yi di wax fu ne mu wax comme gars yi ni ñuy def ah mais il a resté wàccal dans son moom wàcc coin. la rek amul du ma wàcc te pourtant on a du fait ma wàcc moom mun ko. waaw pourtant on a fait Voilà, on a fait tey boo ko déggee au niveau national international Mouniru moo ko fi yóbbu macha allah Mouniru lu mu def ONFP amul benn directeur général bu ko def. Ahmada merci Ahmada am na solo Ahmada am na yow kii nag Merci, yow am Ahmada. na kii def baax na Ahmada maa ngi lay jaajëfal bu baax a jaajëf baax. waay waaw hélas kontaan waxtaan bi am na nañ solo. waaw maa leen di nuyu di leen sant encore jërëjëf wax dëgg yàlla aussi tamit parce que tamit c'est pas facile Walfadjri yi di ñaanal yàlla aussi tamit sama papa suñu maam El Hadj Sidi Lamine Niass wax dëgg yàlla sama xarit papa la nag ndeysaan sama papa imam la Dëgg moo la. nekk mooy xutba ci jumaa ju Kébé bu Kaolack imam Ahmed Bachir Ngom macha allah ñu ñuy seetaan xam naa sax moom ñu ngi koy nuyu lu moom bare bare moom ndeysaan moom ba papa. si di génne àdduna daf ko métti woon ndeysaan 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 je me rappelle bu ñu nekk si ne dama dem bay jooy sax mu ne parce que dañoo ñàkk icône ñàkk koo xamante ne Sénégal dootoo gaaw amaat ci wàllum xam-xam ci wàllum lépp ñaan yàlla na ko yàlla xare àjjana di leen sant yéen tamit parce que Takusoo dama koy suivre lu bëri chaque 17 heures dama koy suivre mu nekk émission boo xamante ne dama koy yàggoon a bëgg Walfadjri moom nag c'est la télévision des réalités yéen ay wax li nga xamante ne moom la réalité yi nit ñi xam te ñu mel ni man aussi ay ndaw ñu bëri ñu ngi Kaolack ëpp ma xam-xam war a mën a parler seen expérience parfois di leen di woo ñuy ñëw incha allah amul benn problème Incha allah. jërëjëf waay di jërëjëf sant Merci beaucoup, Ahmada. di nuyu sama soxna waaw parce que tamit ma toog si télé bi pare te nuyu ma ko waaw waaw carrément erreur la. waaw parce que tamit vraiment xam naa sunu ne chéri boobu ba ma xëy te Kaolack laa jógee ñëw ndeysaan maa ngi ñëw Kaolack fajar ñëw kon donc moom muy suivre di am mbégte contentement bu baax ci lii may di ñaan yàlla dëgëral say bu baax Allah di nuyu sama xarit yi nga xamante ne aussi tamit di nga ma may benn seconde rek man Voilà, benn très xarit rapidement. moom jeune la mais moom ma taxali jabar sax mais waaye moom maanaam dafa nekk nit koo xamante ne maanaam dafa créer entreprise ba pare te nit ndaw boo nekkee ndaw di def dara dañ la war a encourager télévision moom dafa créer poulailler
jël ay ginaar sama daq sax fa la ko dugal. macha allah bu jaay ay ginaar te dafa ma wax ne boo demee na nga ma may tuuti benn publication. ne ko loolu nag dinaa ko wax gars yi. yaa ngi fipp kay. waaw bul jàllale numéro rek. waaw loolu daal di ko ñaan yàlla daal yal na waa Latir Diouf. Latir Diouf moom ñu ngi kër koy ñoxo nuyu quoi. ndeysaan ñu ngi koy kër ñoxo waaw waa kër nuyu ñoxo vraiment ko bu baax. ndeysaan yàlla fu ñu li mu jàpp aussi yal na ko yàlla gën a dëgëral. allahumma amiin waaw di nuyu ñëpp daal di nuyu sama wayjur bu góor di nuyu sama wayjur bu jigéen di nuyu Muniru li ñaan yàlla yal na ko yàlla dëgëral. yow yaa ma merci lépp yaakaar Kaolack yal na ko yàlla merci matal. Ahmada. vraiment Assane jërëjëf Mesere nee voilà merci beaucoup ñu ngi koy jaajëfal bu am na baax a solo baax Souka Mbaye kàddu gaa ngi noonu. yow daal am na solo Ndeya tey Ouais. nag ki nga invité am na solo. nga nuyu ñu Muniru. waaw nga nuyu ñu sa papa. nga nuyu ñu sa waa kër. nuyu ñu sa soxna si. Inch'Allah. ah nuyu ñu képp ku nekk Kaolack. jërëjëf. nga ñëw nuyu ñu dibi ya nekk foofu noonu. alors merci beaucoup. di nuyu Serigne Boub aussi bu baax a baax. sëriñ bu baax vraiment kontaan nañ Muniru nga nuyu ñu waa Kaolack lu bëree bëri. Inch'Allah, jërëjëf. donc jërëjëf Ndeya am na solo donc ñu dem régie daal di ànd ak ma jigéen ci actualité du jour. alors jërëjëf waaw jërëjëf jërëjëf Modou jërëjëf am na solo nuyu si nañu fekk si nañ ci li nga xam ne rek Assane xanaa bala moo wax xanaa bala ngaa wax di xuloo nga nuyoo ba pare laay kaay nuyoo kaay wuyoo Assane Mesere. waxaguma de bay xuloo waa nuyu naa la. fay naa la maa ngi siyaare bu baax Alaaji Sa Njoogu Mbeng di siyaare bu baax a baax Ndeya di siyaare bu baax maa jigéen di siyaare ñi ñuy bàyyi xel ñëpp te dañuy seetaan di siyaare bu baax soxna Kati Baara moom Cheikh Baara Ndiaye yaay Sidi Maxtaar sa Touba Daaru Xuddoos lam fa def ma nga fay tege si ay bernde ñu ngi koy nuyu lu bare bare Kati ñu ngi Baara. koy gërëm moom soxna Kati Baara te di ko ñaanal jàmm di siyaare bu baax Baye Mbay di ko ndokkeel si maamam jooju nga xam ne moom la ñuy màggalal tey jii di leen ñaanal daal lépp luñ fa ñaan yàlla na ko yàlla tuur si réewum Sénégal amiin allahumma amiin. lépp luñ fa ñaan it yàlla na doon aw yiw Amiin ñu leen di yaa gërëm bu baax si màggalu Daaru Njaay googu si Daaru Xuddoos tey jii la di gërëm waa Mbuur bu baax a baax a démb léegi maa nga fa woon tey nga nu indil ci victime du net bi. waaw victime du net de benn xale bu góor la ñu jiñoon ko affaire yi yool ñu koy lijjanti far mu lijjanti ku ñu capté mag ja jiiñ ko dóor ko fukki ati kaso mu ni fukki at yi moom dafa bari mënut a nekk daal def appel ñu daleel ko sa juróomi at muy fukki at ak juróom loolu daal waaw loolu daal la ñu indi victime. ah d'accord am na solo. am na solo metti na lool metti na kay. Mage lan nga nu indi ci actualité du jour.